asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata juróom-ñeenti fan ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na talaata ju nekk nag des seeti la ci rek wàccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow sunu borom yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi ko fi yow yàlla na nga nu jàpp ndalal ak njub ci sunuy mbir rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada xaddisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen neexal seen xetu gémmiñ ci socc ndax gémmiñ mooy yoon wi alquran di jaar xaddis bi al bayhaqi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tayyiboo afwaahakum bis siwaak fa innaha turuqul qur'an rawaahul bayhaqi. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis 19h08 juróom-ñaari waxtu yi tegal juróom-ñetti simili gee 20h19 juróom-ñetti waxtu yi tegal fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn di so 19h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin